mais booy bi moom xanaa ñemewul def lii quoi. xale bu am 2 ans non lii moom dafa ëpp lii dafa garaaw sax. booy bi poste police su yaama tooñ fële sa Ziguinchor ñoo ko teg loxo. ginnaaw bi ko yaayu xale bu ndaw boobu daal di plainte. ndax yaayu xale bi nee na kii di waa ji dafa ñëw ne ko indil ma yóbbu sa doom ji boutique ba jëndal ko ay bonbon comme que moom xam na ko si la ko joxee. moom mii di waa ji daal di yàgg trop si la yaayu xale bu ndaw bi daal di demee di ko seet ba mu koy seetee ci la ko fekk ci suufu garab gi mu toog après si la récupéré doomam daal di ñibbi. mais yaay xale bi li ko jaaxal bébé bi moom guddi gi da doon jooy rek jooy yu metti ba pare di manifester ay douleur yoo xamante ni mi ngi nekk ci partie génitalam bi. ci saa si la ñu def ay réquisition ngir mën a xool xale bi lan moo ko dal waaye lii di certificat médical bi moom dafa génne ni kii di xale bi seetlu nañu ni gis nañu ay gaañu ci moom maanaam am na loo xamante ni tey ñoom nee nañu. yéen a ma gën a xam TikTok dafay bañ ay yenn wax yoo xamante ni tey jii boo ko waxee mën nañu restreindre sa vidéo mais wax ju egg dafa ko moom waa ji nag placé nañ ko en garde à vue. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow ni nga faloo ngay dem Thiès di yóbbu 2 limousines 2 carburants et puis nga teg ci délégation boo xamante ni kenn mënul comprendre mooy seen utilité président bi déplacé wu pas moins de 50 véhicules di ko topp au nom de quoi ñii bloqué tal bi bloqué lépp pour que président dem jël ay militaires ak ay du moins ay policiers ak ay gendarmes jël na leen ci tali bi. bari wax ne le président Diomaye par exemple na moytu protocole parce que da koy tàqaleeg ay nitam et tout. waaw effectivement xam nga tey jii Abdoulaye Wade ba mu faloo dafa jël service protocolaire teg ko fële gis ñu ngi fàttaliku muy dem di visiter ay Bujumaan ak yeneen da ngay rappeler sax bi ngeen di daje. mu jéeg saa changé changer itinéraire parce que tout simplement suivre li nga xamante ne mooy protocole. moom boo ko waxee mu la c'est moi le président. da ngay adapté wu ci man. alors Diomaye nag ñëw xam naa gars yi gëmloo ko ni peut-être xamul état nu muy doxee voilà xamul état nu muy doxee première sortie bu mu def sol daal ca xama mbaraa gis ñu nekk di ci dal bis boobu la Diomaye gëjee sol mbaraa gis ah oui bis boobu la gëjee sol bis boobu la gëjee sol ñu ni non daal yi day faxastal wax ay waxi dof ñu teg fële indi ay affaire de tapis rouge ak yu kenn xamul imposer nit ñi loo xamante ni en fait amul fenn fu ñu ko bind ay règles non écrites la yoo xamante ni voilà tradition lañu ko tuddee républicaine ñu bëgg ko gën loo nit ñi gis nga maa ngi rappelé que ni Abdoulaye Wade moo fi indi lii te Abdoulaye Wade indiwu ko fi Bush ba muy ñëw Sénégal si la indee ngandam 8-8 yooyu si la doogay dugg Sénégal li may wax ni ñëpp fii toog xam nañ ko 8-8 yooyu si la ñëwee Sénégal ba ñuy dem ñoom ñu bàyyi ko fi Abdoulaye Wade jël xool cortège boobu mu nice mu continuer ci meeting Mbacké la ko njëkk a yóbbu voilà mu continuer ci Macky Sall la ñëw au départ mu ni gestion vertueuse et sobre réduire drastiquement cortège boobu mais ba mu demee ba ci biir daf ko changé waat indiwaat mais man lan laa mënut a concevoir Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow ni nga faloo ngay dem Thiès di yóbbu 2 limousines 2 carburants et puis nga teg ci délégation boo xamante ni kenn mënul comprendre mooy seen utilité président bi déplacé wu pas moins de 50 véhicules di ko topp au nom de quoi ñii bloqué tal bi bloqué lépp pour que président dem jël ay militaires ak ay du moins ay policiers ak ay gendarmes jël na leen ci tali bi loolu man gëmuma ni en fait mooy rupture yi nga xamante moom la Sénégalais di xaar maintenant nag du pouvoir Pastef parce que bu nekkoon pouvoir Pastef pratique yi duñ ko dégg non parce que dafa am koo xamante ni du pour jeter des fleurs à qui que ce soit ba mu ñëwee dafa teel a def la part des choses nga gis ay activités politiques am day jël ay moyens boppam demale ci boppam mi Ousmane Sonko ni leen man wàllum transparence ak leneen Ousmane Sonko tey jii ñu bëri ñu ngi koy tooñ gis oto bu rafet wala gis yére yi wala gis dara yaakaar ni moom moo koy jëndal boppam fekk ay nit ñoo koy jël di ko jox te lu ñu koy jox sax day bañ loolu li ma xam la léegi kooku tey jii bu nekkee nangu na pour que souveraineté boobu ñuy wax ak exemplarité boobu ñuy wax dañ ko ñu koy joxe mais keneen ki nangu ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lépp lu ko président bi xam lu mu tudd privilège en tant que président may da ko jël nangu ci bàyyi lenn ci ay conseillers ci lépp man Bouba Ndour tey laay soog a xam ni ndekete complexe la waa ji boo gisee il paraît être intelligent mais tey laay soog a xam ni ndekete kii cuune la mu ni c'était pas nécessaire Ousmane Sonko di wax ci guerru Amérique beeg Iran bi quoi que ni moom posé wuñ ko ci question waroon na mën a def li muy def ba pare te jarul mu ko ci wax mais grand yow wéroo quoi yow. Ousmane Sonko di président parti nekk leader politique am ay conviction am liberté mu ni moom politique am kii di Seydina Mohamed moom mooy référence am si dëgg la koy teg ngeen bëgg moom mu taxaw di wax gis situation àdduna bi. bu leen fàtte ni Ousmane Sonko c'est pas la première fois muy def ay sorties di wax gis-gisam ci àdduna bi yàgg na ci wax tubaab yeeg ñëpp xam nañ ko depuis muy nekk ci opposition bi léegi nag yéen boo leen foogee ni ñun complexe bi nekk ci yéen moo nekk ci ñun
que ni ñun dañuy toog di gis ay mbir yoo xamante ni du dëgg ñu naan dañ ci noppi ku ci noppi complice la képp kuy dirigeant da nga war a wax Donald Trump li muy def tegu ko ci yoon loolu mooy dëgg soxlawuñ nag seen idée yow soo jàppee ni waru ko wax ñun jàpp nañ ni war nañ ko wax ku nekk nag na nga libre ci say pensée mais man dama foogoon ni yow sa mindset romb na fi quoi pour man sa intelligence barki yàlla romb na fi. soof bañ nit baaxul yàlla xam na ko am nga Sonko bu génnoon sax ne yàlla kenn la yàlla buur bi kenn la am ñu génne non yàlla kenn la mais xam nga na nga Ousmane Sonko waru ko wax ndax en tant que premier ministre. xam ngeen keroog bi Ousmane Sonko def conférence ak Pascal Boniface dafa waxaale kii di Donald Trump di nitu jàmm ndax bëggul jàmm affaire yooyu. léegi nag ma gis ay africains yu bari ba certains ci tubaab yi sax di ko rafetlu ma gis ay soroñaar suñu biir réew mi ñoo xamante ne seen wax génnu sax marché Thiaroye seen wax demu sax jam ñaajo ma gis ñu taxaw te dañuy opposé wu waxee Ousmane Sonko ci dañuy wër plateau yi naan Ousmane Sonko day daaneel suñu diplomatie li mu wax Donald Trump waru ko koo wax ñun lañ mooy suñu yoon ci loolu man haine viscérale bi ngeen di dégager la comprendre te yéen seen wax génnul fenn ba ngeen dalee wax ba léegi waa ji day yokk rek mais wàññeekul waxoon na leen ko li ma nekk yàllaa ma ko def ci saa bu ko soobee la koy dindi noppal leen seen bopp te ngeen naan galaas Ousmane Sonko lu mu war a wax ci monde bi dina ko wax ndax ci la bokk noppal leen nit ñi sonal ngeen nit ñi soof